أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا وخير خديمه وصحبه وسلم تسليما بارك سيد الخديم إني أخاطب النصارى في أرضهم لمالكي مترى إني أخاطب النصارى في أرضهم لمالكي مترى تيقنوا بأنني لله عبد القديم لرسول الله وأنني ما زلت سأتبرئ من كل من بالكفر سوء تجرئ ولا أداين ذوي التنصر إن ساء من يمن بتبصر سبحانه ربا إليه ألتجي ومن تفريج كروبي أرتجي أكرم به ربا يخوض ما يريد من المنى لمن من الخلق يريد أكرم به ربا يخوض ما يريد من المنى لمن من الخلق يريد أكرم به ربا يخوض ما يريد من المنى لمن الله ربي سائرا وباطنا حيث أكون رائلا أو خاتنا ولا أزال أذكر والمصطفى وسيلتي إليه وبي فؤادي بتسليم على ولساني أذكر بآله وصحبه وجادلي بديني الإسلام بكوني يا وسول خادلي موعدا بسم القادر مبلتي والتصدو ليا بقول يمسير باي مصطفى يوم جميع العالمين الجماعة بسم القادر مبلتي wutal ko séeré Baay Moustapha Diouf Baay Moustapha Diouf moo raw ña raw foof kañ ñaala man Diouf Baay Moustapha Diouf daamaanu daa baax fum toog dañuy ñaax gisul ñax ak taax Baay Moustapha Diouf moo yiw talaa biir fum toog dalayir ci yàlla lay xiir Baay Moustapha Diouf moom daana si kër lu baax mu waggara lu baax de ci bar Baay Moustapha Diouf defar na mbokku jaambur mu fonko ñun daal xamun ko Baay Moustapha Diouf ñaxal bu dikkee lum ka fa fekkee mu def te léegi Baay Moustapha Diouf ñaxal bu dikkee lum ka fa fekkee mu def te léegi Baay Moustapha Diouf tal na fi ay nit ñoo xam ne ni dañoo jóg ba am la lii wut Baay Moustapha Diouf ku yoon di wóolu nga far ko wóolu sa jaaxle suulo Baay Moustapha Diouf tawat ju yéem mu faj ko nga yéem booleeg danaan xiim Baay Moustapha Diouf doom gërëm lool jëfam du lay tool ci yàlla lay xool Baay Moustapha Diouf doom gërëm lool jëfam du lay tool ci yàlla lay xool Baay Moustapha Diouf yow
Moustapha Sylla dala jël defal la baatin bu rëy danga jëf xam-xam ba siiw na jagleem ga siiw na baatin ba rëy na Baay Moustapha Diouf daa yiw te am ngor taaru te am yar doonoon borom cër Baay Moustapha Diouf yow jël nga yow suuf ku baax te wuufoon njaboot ga dul xiif Baay Moustapha Diouf yow jël nga yow suuf ku baax te wuufoon njaboot ga dul xiif Baay Moustapha Diouf yow jël nga yow suuf ku baax te wuufoon njaboot ga dul xiif Baay Moustapha Diouf moom daawul jàmbat lu baax la jëmbat day dindi xat-xat Baay Moustapha Diouf lum xool ba wax la mu am ba yim la kiimaan du xiili xaala Baay Moustapha Diouf Seex Moustapha Sylla jox na lak fal say may dafay wal Baay Moustapha Diouf waxam ja daa teey teelam du luy deey géejëm la nuy feey Baay Moustapha Diouf boo dee jongante da koy jaayante duutu jafeeti Baay Moustapha Diouf du wax li rallet du mar di saalil day dindi ay cat Baay Moustapha Diouf du wax ni rallet du mer ni saalit du wax ni rallet du mer du saalit day dindi ay cat Baay Moustapha Diouf jox na njabootam lu wér si mbootam kaar kaar na ngeen gëm Baay Moustapha Diouf na Yàlla yokku leeram dugal ko giinaal tefal ko Baay Moustapha Diouf man Modou Sarr Gueye saa soppe laay way naa la maa yey Baay Moustapha Diouf man Modou Sarr Gueye saa soppe laay way naa la maa yey Baay Moustapha Diouf Yàlla na Yàlla yokku say maqaama bi jaay man sunnata wal xadima na way wi siiw lool am barke neex lool ñu am si ab yool Baay Moustapha Diouf na way wi siiw lool am barke neex lool ñu am si ab yool Baay Moustapha Diouf subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. Seexul Xadiim